أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل لأبدغلا في الملائكة كملائكة عليهم يالنا دولي نك سي نيوم الصلاة دولي ترال والسلام أبدولي وولو. أما الملائكة دال ملائكة فالإيمان غم غه بهم سي نيوم هو موم التصديق مودي دغل والإيقان أكو وولو بأنهم سي نكا نيوم la shak amul ben sik sakane mawjo doona ñu am lañu da neexene ñu fekk lañu tuma ma'sumuna top ñu mussal lañu min adunubi ci ay bakkar wa annahum aknaka ñom mutahharuna ñu labal lañu la yataghawwatuna duñu xayta wala yabuluna te duñu saw laysat malaa'ikul ilahi deet malaayika buur bi yaakuloona ñuy lekk aleyhim yàlla na dolee nekk ci ñoom assalaamu dolli wóolu laysoo deet ñoom yashraboona ñuy naan ba li fi nekk hum ñoom xibaadu ay jaam lañu mukramoona ñul ñuñ teral sarma dan faaw wal kullu te képp min hum ci ñoom laysa yaasi du mooy assamada yàlla ka ñu jublu ci aajo wal kullu te képp ci ñoom yafxalu dana def allazi la nga xam ne xad umira digaleef na ko bixi ci moom waqaadoo te womat nañu li jëm ci man busharan bég bi am ñin ànd ak wóolu wa annahum ak naka ñoom xalaqahum bindi na leen min nuurin cig leer rabbuhum seen boroom albaaqi kay aji des bilaa takk diirin ci ludul nëxal aci lu amu darul leen di taqal tasbihu rabbihim sabbal seen boroom huwa moom asharaabu moo di naan nga taqdiisuhu ak sellalam ak taxaamu moo di ñam wa laa tartaabu bu leen sikki sàkka malaaka yi bi lislaam léeral gutoon dafa fekkan ñenn ñi def leen ay yàlla di leen jaamu am ñu jàpp ne malaaka yi ay doomi jigéen lañ ñoo xam ne yàlla leen jur wa jaxalul malaaikata allazina hum xinda arrahmaani inaata am nañu jàng hum xibaadu rrahmaani inaata am nañu jàppoon ne yàlla leen jur ñu di ay doomu yu jigéen loolu nag ñi daa bokkaaleel yàlla ci arab yi ñoo ko daa wax di féetali yàlla ay doom yu jigéen te ñoom seen bopp bëgguñu doom bu jigéen ba buñ ko amee gas ko suul ndax ne gàcc rek lay indi amul benn njariñ ba noppi nag di féetali yàlla ay doom yu jigéen naa malaaka yi yàlla leen jur ñu ay doom yu jigéen yàlla nag leeral ne malaaka yi daal maa leen sàkk ci sama coobare ci sama leeru bopp it laa leen sàkke amul dara lu leen di taqal ni ma leen binde itam topp ndigal rekk lañu man waaye mënuñoo mooy malaaka li man mooy lépp luñ ko digal mu def ko du jege dara luñ ko aaye te loolu du ngóore ci moom yàlla ko ko binde rekk ni nga xam ne yow nit ki noonu ngay noyee rekk te noyi doo ci yëg benn coono malaaka mu ne jaamu yàlla ga ko yàlla féetale noona la mel ca moom booy gëm malaaka da ngay jàppani daal mbindeef mu sell la moo xam ne amul góor amul jigéen amul lekk amul naan ndegam nag amul lekk amul naan kon du dem wanag ni ki amul saw amul xayta amul daal dara dara du leen di taqal yàlla leen bind bind bu set wecc rekk suy amee lekk daal man nga ne mooy sellal ga ñuy sellal seen boroom bu ñu amee naanit man nga ne mooy sàbbaal ga ñuy sàbbaal seen boroom kon booy gàttal ñuy gëme malaaka yi da ngay jàpp ne am na ay mbindaafan yoo xam ne yàlla leen sàkk ñu tudd ay malaaka sàkki leen ci leeru boppam def leen ñuy ñoo xam ne mënuñoo
moy ndigal ciad jëfë ndigal dom lañu man té mom lañu def sa yu nek yalla def leen ñi ay jaam yu tedd tedd yo xamné amul dara du leen di takal ndax duñu lek duñu naan duñu saw duñu xeyta amuñu goor ak jigen baluko nurum bi ni taal séré gi bobu dafa fekk nak nimu jégenté ak boromum lélé mu daanélé way mu délisi ci bopam une malaka yi dañu jëlé rek ci seen borom ak mucc ak jamm andil ma man jaamu bi yalla bi kon malaka yépp lañ wara gëm ay da ci am nak fukk yo xamné dañ leen di gëm ci téxalé moy xam seen yi tur japp ni ay malaka lañu muy jibril mikail israfil azrail nakir ak munkar ak raqib ak hatid ak ridwan ak malik bo weso fukki nak mom bo gëmé né yalla sak na yeneeni malaka yo xamni mom rek mo xam na lim ba tollu mu dal di doy mu jali ci kon ci nit ñi gëmé téré ndax ba laye jene kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi la ca tek faslu li ab dogla fil kutubi ca téré ya as-samawiyyati yay ko juk asaman.